Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon benn astuce bu bees soo xam ne WhatsApp génnee na ko mooy nan ngay def ba partager sa écran xam nga appel vidéo amoon na mooy ni nga xam ne da nga koy def ba nga xam ne nit ki da nga ko mën a def appel vidéo et tout ça mais bii nag astuce bi dama leen a bëgg woon nan ngeen di def ba partager léegi seen écran parce que appel vidéo soo amee partage écran c'est normal war na am en fur et à mesure voilà léegi nag appel vidéo bi comment dire partage d'écran bi lan mooy njëriñ par exemple tey supposons am lu am problème sa téléphone bi nit ki di la wax ne nii ngay jaar ak loolu au lieu que mu la koy expliquer noonu mën nga ko wax ne woo ma nga partage sa écran mu xool par exemple tey su ma ñëwoon def nii ma def kii appel vidéo par exemple xaar ma couper micro bi comme ça nga xam ne écho du am voilà léegi par exemple ma répondre appel bi voilà léegi xam nga xaaral voilà léegi gis nga nii ni mu defee nii léegi man su ma ñëwee def écran xaaral ma def ko benn écran voilà léegi ni mu melee nii gis nga léegi moom su boobaa damay def fii gis nga bouton bi fii ngeen di bës léegi par exemple su ma ko bësee gis nga mu ne la commencer partager l'écran nga commencer voilà gis nga léegi yow loo def ci bii day ñëw fii par exemple tey su ma ñëwoon fan laa war a dugg sax mu changer loolu par exemple bon je ne sais pas voilà xaaral mu dem dugg Google par exemple su ma ñëwee dugg Google léegi ma def nii par exemple voilà léegi tey su lu ma def daal en tout cas da nga koy gis fii nii voilà loo def rek moom da koy gis léegi nga ne ko duggal fii duggal paramètre voilà moom mu dugg foo dugg rek moom da koy gis mu indiqué la daal ba nga paree sa li nga xam ne moom ngay def voilà lu pratique la en tout cas su fekkee ne dafa sa téléphone dafa am panne nga bëgg koo régler et tout ça ok jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemali fii vidéo fi kay vidéo bi neex na ñoo ngi ñaan ngeen abonné te partage jaa ngeen jëf